bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. mbokk yi ñu ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp di dellu ci di ñëw ci laaj bi nga xam ni laajees nañ ko ni melokaanu taalibe bi ci kanamu sërinam. loolu na dañ ci indi lenn ci njàngale Cheikh Sidi Muxtaar al Kunti mu doon loo xam ni lu ñuy tënk la rek. Cheikh Sidi Muxtaar jàngale na taalibe bi nan la war a mel ci kanamu sërinam mu ni wax ni wa man lam yubajjil kulla cheikhin muhaddabin fa laysa lahu fi diini xadun wala arab fa ijlaaluhum ijlaalu xaaliqum fa siq bi qawli rasulillahi nasun xadintoho mu ni képp koo xam ne na nanguta màggal sëriñ si yëpp na ngeen xam ne na kooku na amul si diine bennum cër maanaam pour nga am cër nekk jullit bu mucc ayib il faut nga daal di màggal sëriñ si ndax màggal bi nga leen di màggal mooy màggalum borom bi subhanahu wa taala. mu ni na lii muy wax ne ci xadis la boo xam ni ñëw na xadis la boo xamante ne moom la junj xadis bi nag borom xam-xam yi ñu ngi coow ci diggante wér naag wérul ndax loolu du dañ mukk di am ci àddina ndax it seen i wutee ci ni nga xamante ne moom la ñuy tasxiix ak xadis ak yu mel noonu. waaye Cheikh njàngale na melokaan bi nga xamante ne moom la taalibe bi war a mel ci si kanamu sërinam bokk na ci ne bu la digalee na nga gaaw nga jëfee ndigal ga te bañ a taayal bul ci taayal bul ci yokkat muy beneen bi boo nekkee seen wet na nga toroxlu waaye téye say bët du fu ne nga xool ko nekk ci biir kër sëriñ bi fenêtre bu ne nga xool ko ruq bu ne nga ko fu nit pële nga xool ko loolu moom Cheikh njàngale na nee na bu nga ko am. moo tax mu ni boo toogee ci wetam na waxut tarafa ma dumta jaalisan ilayhi polanka yaa ngi toog ci wetam na nga wàcce say bët. mu ni falaa tadxaq bu reetaan la day bu nekkee ci wetam bu nekk foofu di reetaan di xàqataay yu mel noonu bu nekk foofu di fo. mu ni wala tattaki ma dumta fi xadrati liqaa jamono ji nga xam ne yaa ngi dajeeg moom it toog nee na bul tëdd te it bul tàllal ci li nga xamante ne moom mooy sa tànk boo fa nekk di tufli wala def yeneen yu mel noonu. mu ni Cheikh Sidi Muxtaar nee na it boo fa nekkee na nga wàccee sa bopp waaye na nga wàcce sa bopp daal di sax maanaam toog benn toogaay boo xam ni toogaay bu dal lay doon toogaay la boo xamante ne du doon benn ak yëngatu te it bu fa nekk di fo. mu ni na tajarrat ida ma rumta naf'an mu ni na nga dañ ci lépp bu nekkee ak njëriñ ngay wut si sëriñ si boo ñëwee ci moom na nga dañ ci lépp na nga dañ ci lépp bul yëg dara sa xol na nga jàpp ni yow kat dangaa ñëw pour jëriñu kon na nga melokaanu koo xamante ne dafay xaaraan melokaanu koo xamante ne dafay toroxlu bu ko defee nga mën a jëriñ te loolu na doxoon na si Cheikh Sidiya ak Cheikh Sidi Muxtaar. Cheikh Sidiya al Kabir ba mu ñëw Cheikh Sidi Muxtaar al Kunti yi lépp luy xeetum xam-xam jàngoon na ko waaye ba mu ñëwee Cheikh Sidi Muxtaar comme borom xam-xam la woon dafa yëgoon boppam ba Cheikh Sidi Muxtaar téye ko fa mu yàgg fa lool ba Cheikh Sidi Muxtaar faatu ba Cheikh Sidi Mouhamed moom moo ko soog a yiwi. kadaalika lu mel noonu doxoon na si digganteem ak Cheikh Sidi Mouhamed ci ay histoire yu kéemtaan ay xissa yoo xamante ne yu doy waar yoo xam ne doxoon na seen diggante ak Cheikh Sidi Mouhamed wante mujjantal bi mujj na nangul ki nga xamante ne moom mooy Cheikh Sidi Mouhamed noonu. moo tax Cheikh nee na boo fa nekkee ci wetu sëriñ bi na nga denc ci lépp bañ a yëg sa bopp bañ a gis sa bopp na nga suufeel sa bopp nga toroxlu. mu ni na wa in rumta nawlan fastaqil azima mu ni na bu nekkee na danga sëriñ bi daa sàqu ci yow dara moo xam addiye bu nga koy jox la wala yu mel noonu wala ak liggéey la nee na bul néewal loo ci mën na nga ko def. bu nekkee alal la loo ci mën a joxe na nga ko jox bu nekkee liggéey la loo ci mën sa doole it nga def ko ndax mu ni na Abu Bakrin Siddiq xanaa gisoo keroog ba yonent bi sàkkoo ci ñoom alal pour xare ba la mu yore woon ci alal lépp daf koo jox Mustafa alayhi salaatu wasalaam. moo tax Umar la mu liggéey ci lislaam la mu rëy rëy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na hadis ñëw na ni Omar maanaam ngëneelam ak màggaayam ak tiyaaba la ci benn xasana la ci ki nga xamante ne mooy Abu Bakrin Siddiq te Omar la mu liggéey ci lislaam la ko yonent bi seede lépp kon nga xam ni Abu Bakar du ko ndaw waaye loolu lépp dara warul ko du dul nangu ak dëggal bi nga xam ne dëggaloon na ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te it taalibe tamit noonu la war a mel ci kanamu sëriñam. Cheikh Sidi Muxtaar mu ni wala taqbal minhu taan mu ni na bul nangu bul sàkku ci ñoom ak may wala ngay nangu ci ñoom it
ak i may ndaxte loolu kat fu muy mujjeeg yow du baax tey gàcce la mu ni wa xaafis ala ixwati cheikh fa innaha ashaddu wujuban min ixwati nasab mu ni mbokk sëriñ bi mooy ay frère am yu mel noonu ñu mu bokkal na nga leen wattu nga saytu leen jox leen cër bi nga xam ne moom leen war a jax ndaxte ñoo ëpp doole ci yow ñi nga xamante ne mooy mbokk bi nga xam ne dangaa bokk ak moom askan mu ni falaa yuflahanna man qaala fi fi'lihi lima mu ni na képp koo xamante ne sëriñ bi bu defee mu ni lu tax mu def warta woon a def lii warta woon a wax li nee na xam ne kooku du texe mukk moo tax kenn ci ñoom doom na wax ni sama sëriñ bu ma jàppoon guddeeg bëccëg di ma mbugal te defuma benn bàkkaar wallaahi dinaa nangu loolu waral Cheikh Abdou Qadir Jili radiyallahu anhu ba muy ànd ak Cheikh Hamad nanguwul woon ko nga xam ne buñ doon jéggi dex ba Cheikh Hamad da koy xool ba ci yàgg jël Cheikh Abdou Qadir Jilaani sànni ko ci géej gi ndox mi ak lu mu sedd Cheikh Abdou Qadir Jilaani daal di jug weñ yéreem ba mu wow mu sol ko daw daal di topp ci ginnaaw mu def ko ay yoon Cheikh Abdou Qadir Jili radiyallahu anhu di muñ loolu muy tarbiya bu metti boobu moom jaar na fañ moom Jili radiyallahu anhu te loolu na néew na tey taalibe bi nga xam ne dina ko dékku ci kanamam ak sëriñam bu nekkee am na sax beneen bi moom Cheikh Sidi Muxtaar mu wax it ci ba léegi melokaanu taalibe mu ni na nga jokk képp koo xam ne mbokk sëriñ bi moo xam bàjjanam la moo xam tàntam la moo xam maamam la na nga jokkante ak ñoom dox mbokk ci ñoom ginnaaw gi nga soog a doxi mbokk ci ñi nga xam ni ñoo la jege ku ci mel ni sa waajur jigéen ak ku ci mel ni sa baay beneen bi tamit mu wax moom Cheikh Sidi Muxtaar al Kunti mu ni taalibe bi na wattu ay waxtoom ana waxtu julli tisbaar yu mel noonu na ko wattu jëfee ko ni nga xamante ne moom la ko lislaam jàngale waaye jëfee tamit askar yi nga xamante ne sëriñ bi moom mu ngi ko koy jox kon yii lenn la ci njàngale ji nga xam ne am na yeneen yu des nga xam ne Cheikh Sidi Muxtaar jàngale na ko pour taalibe bi mel noonu ci kanamu sëriñam bu nekkee bëgg naa njëriñu waaw bu nekkee bëgg naa njëriñu ne melokaan bii la war a mel ci kanamu sëriñam bu nekkee ne bëgg te njëriñu na boobaa na naka neex mu daal di mel ñaan yàlla na yàlla sàmm ñëpp yàlla aar ñëpp yàlla jubal ñëpp jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.